Israël mi nga xam ne ma ngay wéy ji dafi ñaawtuf ca bande de Gaza rek tey jii am na benn kër gu mu visé bombardé ko ca centre bu bande de Gaza buñ sukkandikoo ci reporter bu Al Jazeera ñett nit faatu nañ ca ci ñooñu kenn ki jigéen la ak benn xale am na itam ñoo xam ne dañoo dispari riir maanaam kenn gisuloon fi mu ne nii cey benn xafiir da ngeen li mu waxati de moom daal nee na opportunité historique am na ngir nag nangu bande de Gaza boole ko ci biir Palestine boole ko ci Israël waaye itam encourager la migration volontaire maanaam daal nangu bande de Gaza léegi nag ña fa dëkke woon ñu génn jëlee leen fa dégg ngeen ji déclaration loolu benn xafiir wax kii moom ci dëgg-dëgg bañ gi bañ man Palestine man jaaxal na ma. Erdogan nee na initiative bu yees bi Biden jël ngir fexeel sësale fa am ca bande de Gaza nee daal lu tardé la waaye nag baax na am na solo et tardif mais important maanaam daal da koo yeexee de donte lu baax la waaye daf koo yeexee daal loolu la Erdogan wax nee daal ba fii Israël la nga wéy defi ñaatu ci bande de Gaza tey la waaloo gën a aay kii itam ministre la ci Israël ministre du patrimoine ministre israélien du patrimoine moom tam mi ngi woote daal ñu occuper lenn ci bande de Gaza appel à l'occupation d'une partie de la bande de Gaza et à la colonisation et confirme moom daal mi ngi woote ñu nangu lenn ci bande de Gaza occuper ko daal ndax victoire mënta am mukk ca bande de Gaza lu may dañoo leen a coloniser nangu ko gis ngeen daal waxi nangu bande de Gaza daal ci la gaañu nekk rek ci gàttal waaw xaw ma nag nu muy mujjee waaye daal ci la ñu nekk rek muy tolluwaay rek ci bande de Gaza comme ni ma leen ko waxee quelques informations yi ñeel ko Smotrich aussi yëkkati ne kàddu Smotrich nee na ñun am nañu dig nañu daal ne benn résolution duñu ko adopté ca conseil de sécurité ngir nag ñu reconnaître état Palestine ci jamonoy transition bi ñu nekk maanaam daal fii ak kon Trump di ñëw rek ginnaaw fexe nañ ba cessez-le-feu am ca Liban léegi nag li ñu bëgg mooy na am ca bande de Gaza kàddu yi bawoo ci ministre des affaires étrangères bu réewum Espagne ba tey yeneen kàddu yi bawoo ci Smotrich nee na daal créer état palestinien daal loolu danger la bu mag a mag waaw moom daal nee na bu fekkee daal dañoo taxawal état Palestine nee na daal loolu danger la bu mag a mag loolu la kon xamle ministre bi yor wàllum finance muy Smotrich ca Israël kon loolu ci xabaar la muy tolluwaay bande de Gaza rek xaaral bala ñoo taxaw ñu yeggaleen kàddu yi bawoo ci Benyamin Netanyahu nee na wax na armée bi ne nañu waajal guerre bu mag a mag ca Liban bu fekkee dañoo violé cessez-le-feu bi maanaam daal nee leen jekk leen bés bu ñu violé cessez-le-feu bi rek ngir ñu amal guerre bu mag a mag ca Liban moom daal pression kon lay teg kilifa yëpp Liban sàkku na ci armée bi ñu préparé guerre bu mag ca Liban bu fekkee dañoo violé cessez-le-feu bi maanaam daal la ñu tënk dañ ko daal di jalgati loolu la xam ne moom Netanyahu kon loolu mooy tolluwaay leen ca bande de Gaza ak li xew ci diggante ñaari wàll yi seen kóolute mooy sunu sak dig leen daje suba ak jàmm incha allah lu may bu ñu xabaar bu jàmp jotee ci diggante bi ñu yegg leen ko salaamaaleykum wa rahmatullah